delloo nuyoo ak ziar. naka nga dundee li nga xamante ni moom mooy xadaratu jumaa bi. xanaa ànd ci ak mbégte ndax lii benn yoon lañ koy am par at kon suñ ko fekkee dañuy ñaan yàlla sunu aajo yëpp yal na yàlla dugal ko si biir fajaale aajo jaami yàlla yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey boo gisee lii ngay mag waaye ndaw ñi fees fi dell tey lan la lay def. dafa may jox ko benn image lu mel ni soo ko doon misaal ci beneen boor bi da nga naan final lu ëpp finalu coupe du monde. final coupe bi. waaw boo ko doon misaal. parce que xadara bi mun naa la ci wax loo xam ne fi ma toog nii. yàlla xam na ne ki ñu ko jox mu di ko doxal. man la si njëkk a waxtaanal sooy déggee muy wax si télé bi mu naan Doudou Ndiaye moom ne nañ ko defaat. Doudou Ndiaye moo ñu mën ko defaat yow mi toog la. mi toog la. waaye nag yàlla ma bindee ma nekk ku reculé. waaye Abdou Fatah xam na bu baax ñoo àndoon ba ci sëñ Abdou mu jox ko ci ndigal. soo ci bëggee am loolu leer da nga koy laaj xale bi toog fii léegi benn presse bi. te toog ne. waaw boo demee nga laaj. moom xam na ma bu baax. maanaam kon 5 ans juróomi at yi nga xamante ni def nañ ko ci kër ga. yéen a ko àndoon. ñoo ko àndoon. bokkul ak 8 ans yi nga xamante ni ñoo na si stade. ba léegi sax ñoo ko ànd. yéen a ko àndaat. waaw ba léegi ñi fi nekk ñi yëpp xam naa leen. waaye man nag maa fonctionné wul comme ñoom. waaw yàlla dogal ne. maag moom a àndoon ba ci saalu sëñ Abdou. minuit et quelque la ñu recevoir. maa ngi doxoon bu mu ñëw ci première édition bi. bi ñuy teg pose première pierre bi maa ngi fa woon. biñ koy inauguré maa ngi fa woon. bi ñuy def xadaratu jumaa bi ña fa nekkoon di ko organiser maa leen fa indi. yàlla man dama bëgg xam comme bu ñu toogee ku mel ni yow daañuy profité ñu laaj ko ndax ñu bëri dañu yaakaar affaire dafa xëy rek ñëw maanaam idée bi Fatah Sarr naka la ko amee bañ nañu def xadaratu jumaa ba sëñ Abdou tey ni nañ ko populariser. idée bi mi ngi amee ci bi muy teg pose première pierre. pose première pierre. mu dem ma waxtaan ci sëñ Abdou ne ko dinaa ñëw bis ba jot sëñ Abdou ne ko dama am ngant waaye dinaa yebal Moustapha foofu Moustapha dem conférence mu yebal sëñ Habib man bokkoon naa ci ñi fekki pose première pierre bi ñoo àndoon. bi mu paree nag. pose première pierre jumaa ji bi mu paree mu dellu ci sëñ Abdou nag ne ko mbir ma yegg na mu di ko liggéey ba jàkk ji yegg mu dellu di ko yëgal ne ko mbir ma yegg na mu ne ko waaye comme ñëwuma woon ci pause ba dinaa ñëw ci final boobu sax dinaa ñëw ci inauguration bi sëñ Abdou di ko seetal dat foofu mu tombé ak ajuma. inauguration bi maanaam moo tombé woon ajuma bi. dafa tombé ak ajuma. wax nga dëgg. léegi nag sëñ Abdou ne comme ajuma lay tombé nag nan la ñuy def mu ne ko xanaa dinaa fa ñëw de su ma jullee juma ba pare waaye nag comme ajuma ji nag foog ñu def fa xadaratu juma bi mu ñibbisee mu ñëw wax ma ko Fatah bokkul benn daayira amul daayira bu mu bokk te li mu lay wax ni yaa kii. góor gi il faut que ñu bëgg a waxtaan ak yow parce que lii maanaam mbégte la. waaw dañuy dégg tur Doudou Diagne mais xamuñu woon góor Doudou Diagne kañ la. tey ñu toog ak yow ngeen bokk ci ñi àndaloon ak Serigne moom Fatah Sarr dem fekk ci Serigne Abdou Aziz Al Amine ba tey nga ñuy nettali li nga xamante ni moom mooy premier ajjuma bi turu xadaratu juma bi juddoo nga xamante ni xadaratu juma yàgg naa am mais bi Al Amine juddu fekk si ko ngir ñëw inauguré ko loolu faaw nga am loo ñu si nettali. waaw xam nga bi mu ñëwee bi sëñ Abdou ñëwee di ko sëñ Abdou ñëwee dinaa ñëw ajjuma man la ñëw waxtaanal man maa nekk maay taalibe Seydi Djamil bu dëkk Pikine man Seydi Djamil moo ma jox wér doomam nga nii toog mooy sama sëñ mu Seydi Ahmada waaw. Seydi Ahmada mi ngi fi sëñ Cheikh Oumar. waaw ñooñu ñëpp nag bi mu ñëwee waxtaan ak man mu ne ma yow ci daayira yi nga nekk dama fi bëgg a def xadaratu juma ma ànd ak moom indi samay xale ñu ñëw ñu dem ci terrain bi terrain Magadan bi bañ demee ci terrain bi ñu xayma ko ne lii mën nañ fi def fanweer 30 bâche ma ànd ak mooy ca koñ ba premier kii ba. ñu dem terrain Magadan ma ànd ak Fatah ñu taal oto mu dem quelcom bâche ñuy wuti bâche bi ñu demee ñu wan ñu ay bâche modèle yu bari yi 10 millions yi 15 millions. mais waaw bu ñu mën naa xam financement bi ak. yéeme laa lay wax ni lu yéeme mën naa la ko see wax gis nga bi ñu demee dama ko ne yow ñaata nga yor mu ne ma man dencuma dara moom Fatah ma ne ko naka nga mën a organiser
lu toll ni 30 bâche te yoroo dara mu ne seeni borom mën nañ ko defar ma ne ko ah comme yoroo dara kel xom duñu maye kañ dem ci Modou Kouta kooku mi ngi nekk jàmm gën Modou Khoule. day loué ay bâche bi ñu demee wax ko li ñu bëgg a def dafa ne dinaa leen abal 15 bâche loué leen 15 bâche abal leen estrade ngeen am 30. ñu am 30. maanaam loué 15 am ñu may abal leen 15. waaw maa ngi ànd ak samay xale ba léegi bon xam naa kii bi du fi xaj lépp du fi xaj bi ñu abalee 15 bâche loué ñu 15 bâche ñu dem fi ñuy loué type bi ñu ko waxee li ñuy bëgg a def waa ji dañoo abal 200 type loué ñu 100 type. premier xadara bi nga may wax ni xadara bi laa lay wax nii xale yi ñëw bâche ko ci 2 jours sëñ Abdou ñëw sëñ Abdou ñu ne àjjuma boobu ñëw wuuti ñu ko garder comme ni xale yi def nii benn écurie mbër lañ demoon écurie mbër benn écurie bu nekk fii Géejawaay lañ demoon àbb seen xale yi ñoo ñëw sécuriser sëñ Abdou bi ñu defee xadara ba mu jeex ñu dem ñibbi. mais boobu communiqué woon ngeen ko wala amul woon communication. communication bu gàtt la amoon ci daayira yi rek lañ ko yëgaloon mais amuloon communication bu yaatu comme nii demuñu si woon ci benn rajo mais amuloon communication bu yaatu ci daayira lañ yemoon nii rek responsable daayira bu ne ñu woo la danañuy def xadatu jumaa ñëpp ñëw ñu ne sëñ Abdou fi ñëw image sëñ Abdou rek ku ko dégg da ngay dem waaw da ngay ñëw bi ñu ñëwee bi sëñ Abdou waxtaanee ba ñibbi ba ñëpp ñibbi ma toog 2 jours. ma sol sama daal ñëwaat kër sëñ Fata toog ak moom di waxtaan ne ko mais affaire bi il faut ñu defaat ko mu ne ma non man pare naa ci. moom doyaloon na. waaw moom doyaloon na parce que charge yi financièrement waaw dafa métti woon te mun naa laa wax ñi ci joxe woon xaalis amul woon cotisation amul dara mu ne ma chef sa waay man daal dama doon inauguré jàkka ji parrainage def naa ci xadar juma parrainage ma ne ko ah non lii image bi mel nii ci Pikine mais kii dañ koy defaat mu ne ma non man daal vraiment parrainage mu bañ ma insister bi ñu bâché ba pare def ci yokkaat ay bâche sax ma ne ko yow xanaa yow bokkoo benn daay rek ngay woon xanaa da nga dof fan la nit ñi di jógee. ci ginnaaw gi bi ma ñëwee insisté mu ne ma noonu bàyyi naa man benn yoon laa doon def pare naa ci kii bi mu toogee ba si yàgg mu ne ma kon xam nga nu ñuy def bàyyi ma dem laaj sëñ Abdou ba xam mu dem Tiwaawoon laaj sëñ Abdou boobu sax moo njëkk a def bu leen la ko fekk dem waxtaanee moom sëñ Abdou jox ñu rendez-vous ma ànd ak moom dem dañu demee ci biir saalu sëñ Abdou minuit ci guddi la ñu recevoir mu ne sëñ Abdou kii laa la doon wax taaliba Sidi Jamil la waaw moo ñëw sama kër ne ma nañ defaat xadara bi sëñ Abdou laaj ma ne ko waaw parce que man bi may ñibbi keroog ba ma ñibbi man tànku neen laa ñibbee ba sama kër te man maa ngi dëkk tali bu bees te bi may dem ku ma romb yëg nga ci ñëwoon xadara bi ku ci nekk ne lii dañ ko war a defaat mu ñëw ne ko gars yi nen nañ ko defaat. ndax c'est une première ñu gis xadara jumaa populaire bu toll noonu. sëñ Abdou ne ma sëñ Abdou daal di toog lu ma 30 secondes daal ne moom sax li mu si yëg bi mu fi ñëwee yëg na ci xaal boo xam ne wax dëgg yàlla suñ ko defaatee daal nañ ko organiser waat nag parce que xaw nañ ko sonal keroog bi ñuy laata dugg ci biir tente bi booy xamuñu tël ji dafa bari woon mu ne su fekkee da ngeen koy defaat it na ngeen ko organiser waaye lii moom jar na defaat ndax yëg naa ci loo xam ne bi ma ñibbisee mosuma ko yëg ci benn xatara ñu ne ko léegi wutal ko tur muy ab naaw xadar mu ne mu woo bëkk néeg bi ne ko indil ma big ak fëy mu woo bëkk néeg bi mu ne ko indil ma big ak fëy moo ko bind si loxo boppam sax image boobu ñëpp gis nañ ko. mu wax ab naaw xadar di Tijaan yi waaye fexe leen ma nag ne ko Tijaan yëpp bokk moo tax Ndiassane Thiénaba Medina Baye Léona Niassène fépp fuy taalibe Cheikh ñëpp a ñëw ba ci Maroc. naa la ko wax moo tax deuxième édition bi bi ñu ko defee fii ci stade bi dafa ne lii di ngeen ko mos a balal ko ci palais waxuma la stade palais sax la wax palais dafa ne kii di ngeen ko dem di ngeen ko mos a balal ko ci palais bi ñu xatee fee nag ci lañ ne dañuy dem dañ koy def ci stade bi te boobu sax waxuñu woon stade bi esplanade bi lañ doon dàkk fee ci biti dañ ñëwoon boobu mën nañ ko def ci esplanade bi
waaye bi ñu ñëwee fii di xool esplanade bi nit ñi noonu lañ dugg ci biir waaw loolu waaw esplanade baa ci biir loolu moo indi ñu dugg ci biir stade bi. te première dugg bi li ci gën a garaaw ci stade bi mooy jot naa dégg ci ay kàddu ñu ni télévision yi dañu demoon wax leen ko ñu bañ ndax amuñu woon dañu woon lii amul réussite 2STV donc moo ko nangu woon période boobu. mais sax li ci gën a garaaw sax moo wax la beneen affaire parce que sëñ Abdou bi mu voyagé am na fu mu demoon tournée ci àdduna bi gis taal benn télé rek gis ñuy seetaan jeunesse catholique yi télé boo taal rek gis leen mu ne lii xadara bi war na am lu mel nii muy am bis boo xam ni télé boo taal rek gis xadaratu juma am na de. waaw première édition bi 3e édition bi Fata dafa tëb miir bi ñu ci stade dafa tëb miir. ndax amul fu mu jaar. amul fu mu jaar man amoon fu ma jaar man matin bi dama daan ñëw jël sama badge dem juma parce que juma dama yore responsable ci juma mais bi may ñëw tey tuuti du ma dugg kon marta ba sëñ Abdou moo yéegi affaire boo xam ne kenn xaritul kenn xamuñu mu toll waaye maa ngi bañ jël seen temps lu bari waaye vraiment. góor gi waxtaan bi moo neex man xam naa fii laay jaaree rek ñu tënk ko. parce que leen naan ku doon dem Màkka daje Kaaba da ngay dëpp kii mooy Doudou Diagne bi ngeen dégg Fata Sarr di wax naan moom moo wax ni nañu reprendre laat xadar juma bi mu nettali première édition bi nga xamante ni def nañ ko ba ñu inauguré juma ji teg 30 bâches yoo xamante ni 15 nañ leen ko loué 15 ñu abal leen ko kon kii leen naan boo gisee njaw ñi njaw a ngi nii kii mooy njaw. mën naa bañ a nekk njaw mais ki ko porté xam nga man mun naa ko wax nañ ko defaat ànd ci ak moom dem fu nekk. mais gëm-gëm gi nga ci amoon ba sëñ Abdou ñi la ma ca yëg ndax sëñ Abdou da ko confirmé ndax dafa ñu xadar juma bii rek laa xam ne Cheikh garanti na ko. te loolu ba mu koy wax ci xaal bi mu nekkoon moo tax te it Fata nekk góor goo xam ne du wax te tuddul sama tur te man kenn du ma gis si benn image gis nga boo ma fekkuloon fii doo ma dégg si benn émission ma di ko wax bu dul daaw def naa si ñaari émission benn bi jumaa ji lañ ma fekk ma wax leen fi ñu déparé ba fi ñu yem muy TFM ak Malikia def naa ci ñaari émission daaw pour wax leen benn bi si jàkka ji lañ ko defee jàkka Fata bi benn bi si suñu jumaa lañ ko defee man nag maay préféré ñëw toogee nii mais ñii nekk fii waaw ñii ñëpp xam naa leen xëy na liñ ci bëggoon mooy yàlla defal nañu ko waaw ñu daje comme lii coupe du monde xaadara bi yëpp la coupe du monde waaw boo génnee si biti ñi nekk si biir yëgu ñu ne xew demal ci biti nga xool waaw boo génnee si biti am na ñoo xam ne dañ gis naa ñuy ñibbi. li naan bu doon kàllaama yi xew la wala ñuy woote woo nitu milieu yi muy musiciens yi bu doon loolu la dañ naan gisee fermé maanaam jaay nañu bee ba maanaam gisee fermé la doon lamb. maa la ko wax kii waxuma la gisee fermé waaye benn waay daf ma woo ne ma li image bi kenn mus ko gis si àdduna bi ñun ñu nekk si biir duñ ko yëg mais demal nga toog sa télévision ngay xool image bi boo yéegee kër Fata ci kaw a kaw fi rajo bi nekk nga tiim stade bi ak li ko wër mais da nga naan lii yàlla kese ko moo ko mën. te yàlla kese la. te yàllay kese la. wallaahi dara raxu ci yàllay kese la. yàllay kese la. gis nañu sax ñoo xamante ne tey bu nu sañoon du am ba ña ngay woote woo pour nit ñu daw topp ji leen damay bañ a tudd tur waaye am na. année boo xam ne lu nekk wax nañ ko si soo gisee ñuy leeral Fata di wax na niñ ko leeral ba ñu xam ne fii la affaire bi jaar ñam na ñoo xam ne dañu yaakaar ne dañ gars yi dañ ci wut xaalis am na ñoo xam ne lu nekk lañ ci wax ñoom Fata ñi naan gars yi dañ ci wut xaalis bien que fi mu toll nii nag léegi affaire bi sëñ Abdou bi mu ci dugal 3 millions ne nii sama xaalisu bopp la ak léegi waaw xam nga bâche yi du gars yi may wuñ ko nii bâche yi ak lu nu bokk ak yow pas duñ la may tar Fata laay keroog bi ñu njëkkee dem télévision di leen ko wax dañ ñu ne da ngeen di fay ñu fay bi ma dégg waaw bi gars yi ne dañuy fay dama leen ne lii image bi coupe du monde gars yi dañ koy téléviser di fay boo jëndul signal coupe du monde fu mu mën a amee fu la neex nga saane ko mais da ngay fay signal mais lii nag lii nii image bi ku ko bëgg ñoom dañoo war a ñëw sax fay ñoom waaw dañoo waroon fay te loolu nag léegi ñu koy def gratuité kon wax dëgg yàlla ñoom ñu ko porté ba mu yegg si fii war nañ leen ñaanal. mais ba ngeen di jël stade bi critique yi ngeen si déggoon ñu naan stade. xaadatu juma pour football lu nekk wax nañ ci waaw barki démb Fata dafa ci benn émission ci Malikia pour leeral ne lan moo war a mun tax ñu def ko ci stade bi kon nag loolu nit ñi dañu xamoon rek
te sëñ Moustapha Al Amin wax na ko ci xadara bi amoon terrain parcelle bi nee na ñun bu nu toogee si stade bi jumaa lay doon ci ñun bu nu si paree delloo ko seen i borom mu doon stade. waaw moom la sëñ Abdou daan wax naan boo demee bitim réew si salle de kii salle de conférence yi ak salle de spectacle yi ci la gars yi di leen di def seen gàmmu bu ñu paree delloo leen seen stade waaye stade bi nag kenn gënuñu si yey waaw kenn gënuñu si yey xanaa kay dañuy ñaan yàlla lii moom yàlla na sax te sax na ba pare li ci des kay moom yàlla may ñu kattan ko sunu ndaw yëpp xam ni ñun amuñu lu dul xadara bi waaw fekk tollu wuñu foofu mag ñi dem nañu de waaye tey ku leen yeewoon ñu gis image bi dinañ kontaan xalaatul woon ne ci àdduna bi dinañ toog benn bis tijaanu Sénégal gi yëpp daje ci benn stade ne dañuy def xadara juma kon nag maa ngi yamale foofu kàddu yi wax dëgg yàlla macha allah yàlla dëgg taxawaay macha allah. ayca mi ngi noonu mu nekkoon li nga xamante ni moom mooy benn mag di fidèle compagnon bu Fata Sarr di El Hadj Doudou Diagne bokkoon ci daan ànd ak Fata Sarr ca début biñ koy tàmbali ci première édition ba ren jii di 13e édition Tidiane TV am nga lu rëy loo xamante ni mën naa ñi at ba at la waaye dal nga ci Tidiane TV ak leeru Tivaouane TV am ngeen loo xamante ni kenn amu ko mooy daje koo xamante ni bokk na ci ñaan ànd ak Fata Sarr ca première édition ba 13e ca tegu xeer ba léegi. ca tegu xeer ba léegi moo ca jumaa ja ba jumaa ja di pare ba première édition bi Alpha coow li moo tax mënuñu yeggale waaye ñu jox leen dig daje rek beneen yoon incha allah.